laahi alladi laa ilaaha illaa huwa ku dee te nekkoo taalibe Baye safara nga jëm. xam nga ne dama leen di wax loo xam ne nii damay campagne yu ma dama leen a yërëm campagne yu ma dama leen a yërëm billaahi ku gis ni yàlla y lakkee jaam ñi kallaa innahum an rabbihim yawma idin la mahjuubuun summa innahum lasaalul jahiim summa yuqaalu haadha alladi kuntum bihi tukazzibuun wala ci laasaal yàlla fa ne qul man dha alladi yaasimukum min allahi in araada bikum suu'an aw araada bikum rahma wala yajiduuna lahu min dunillahi waliyyan wala nasira. bu jógee pour lor la mbaa mu bëgg laa xéewal kenn mënut a tere mu jot ci yow dama lay ramoog daa la yóbbu yomal xiyaam ak daa la dimbaleeg yooyu amut de guddal waxtaan rek la ak neex-neex waaye billaahi kenn gisul ku dee sa morom dugg ci bam ne ba rek la ci problème am te ku deer yàlla pare na ci yow kenn deful yàlla dara man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha kon loo defal yàlla benn jëf du yegg ci moom ndax yàlla dafa tàng ba lu yegg ci moom lakk lu ko jege sax seey kon jëf mën ta xàgg ci yàlla li wax ji mooy ngeen topp borom jamono muy Cheikh Ibrahim moo ñu woo ci baatab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa na'buda llaaha wa laa nushrika bihi taali Imraan da nga ci fekk loolu ñoo leen ñu fasoo ci benn baat bu dootuñ mën a mooy yàlla su ma leen waxee nag ngeen nekk ngi taalibe Baye bi ku ko nekk doo dem safara sama mbokk murid danañ ma mere ñeneen ñi ko nekk danañ ma mere waaye may bëgg ñu am dégg-dégg lan mooy taalibe Baye ma dimbale leen bala ngeen demee xol yu métti te dama leen yërëm rek taalibe Baye mooy murid saadiq nga saadiqu ba mu yàgg nga nekk muraad waaye murid kese amul njëriñ murid mooy jaar bi na ma dem ci yàlla bëgg a dem ci moom taxut a yegg ci moom bëgg ngaa dem waaye deme ko mais yàlla mën a soxla ne ana sama jaam bi ñëwal dama laa soxla xool ko ci boo soxla ci rey la rek léegi ngay faatu lu waaye di def bu dee jotee da nga koy bàyyi dem dee moo wax ne raama rasulillahi min ilahi inni xadimuhu li wajhi llaahi moom ma wax loolu mu ne yonti moo sàkku ci yàlla ngir ma nekk liggéey katam ngir jëm yàlla ñetti tànk duñ ko doxee Huseynu ak Hasan ñoo fi nekk kenn ki Abdul Xaadir Jeylaani la kenn ki Seex Ahmad Tijaani la ci sharia rakk du doon mag mooy doon rakk nit bu faatoo bàyyi ay soxna rakkam du ko doon bu dee sharia ñu ne suñu aada ñun ñoo réer ba jël rakk di doon magam parce que sa soxnaay mag sa mag la mën nga mag ndey mën nga mag baay mais mag moom kenn nga ko mag kooku sa kilifa la bu fekkee nag sa rakk soxnaam dafa gaañu yow miy magam yaay dem jël doom yi ak soxna yi moomale ko seen bopp looloo waral Huseynu mooy rakk mooy maami Abdul Xaadir Jeylaani mooy premier ndëggu bi yàlla ñëwee xadamu saani dikk di Hasan di Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu ñaari ndëggu yooyu nag ñooy doxal jabarut li fi nekk loolu rek la koy demit ci yow ngay jàpp tarixa yaa ngi départ ci Hasan ci aussi Ali jàpp ci Hasan Basri yi ba ci Cheikh Ahmad Tijaani Cheikh Hasan dem radiyallahu anhu dafay lim awliyaa yi wilaaya di ko tudd ba ci Cheikh Mouhamadul Fadil na ñi ñëpp ñu ngi jàpp ci sama tarixa bi waaw kon nag yow loo fi nekkee jàppal ke la wala jàppal ke soo gisee ma bàyyi xaadir yi ne fii taalibe yi muri nekk fii bàyyi faay nekk fii dama xam ne ñëpp taalibe bàyyi leen rek loolu la jarul yaatal ak ñoddeeg ñàngal nañ laayante biir te xam ne ñun ñëpp mag ñi fi nekk magi Sénégal lañ lu nga Sénégal bi fii nii fii suñu amee fayda kenn du fi dem safar yàlla mënu fi lakk kenn parce que tudd yàlla dafay mba yàlla ñi koy tudd mba yàlla ñi koy dégg mba yàlla ña romb sax jaar rek dem bët bu sax yaa ngi def salaatul faatiha ci jàkk yi naasiril xaq bi naq guddee bi ci suba ngoon waaw loolu xanaa loolu tëx yaa ngi koy dégg wax dëgg yàlla te boo ko déggee rek musal la te loolu hadisul qudsi indi na ko kon nañ booloo nekk benn di dimbalante te yàlla tax di jariñante te yàlla tax bëggante te yàlla tax
réew mi ñoo ko bokk diine ji benn la iman rek lañ daan wax l'islam iman ihsan loolu la woon bu njëkk de léegi dem na ci indi ay aqida yu kenn xamul loolu nekku ci woon du mën a génne na ci nag parce que mooma diine ji bokkuma ci fuqaaw yi nga xam ne ñooy taxaw di dajale droit yi l'islam yi waaye xam naa ne daal suñ bëggee dimbale wante ci suñ bopp nañ nangoo nekk taalibe Baay jàpp ci kurus tarbee xàgg ci yàlla xam ko noppalu affaire yi ngóor jigéen yi xew ak lesbienne yeeg franc-maçon yeeg lépp ñàkk a xam yàlla moo ko indi soo xam yàlla rek noppalu waaye boo mosee affaire bi billaahi da nga xam ne Baay amul morom wax dëgg yàlla sama xol dafa sedd rek te itam gàmmu nekk lu waxtaan tudd yàlla sikkar delluwaat ci yàlla su fekkee li ma wax am nañu naqari nañ ma baal waaw ndax mun naa am dugg naa ci domaine boo xam ne ñenn ñi dañ ko àttan waaye wallaahi defar rek laa bëgg ak yërmande laa bëgg yàlla baawal ko ci Sénégal ba kenn du dem safara jamono ñu nekk nii àgg ci yàlla rek moo mën a dimbale nit ñi léegi loo am lu àgg ci yàlla da nga sonal sa bopp danañ la côté yóbbu gauche dañ yóbbu droite loolu dañ la ko dig te daal dëgg mbir mi yàlla rek la te yàlla jooju moom la Cheikh Ibrahima di maye te ñun nag ñun ñu am ko ci Sénégal jëggaanewuñ ko demuñ Nigéria demuñ Ghana demuñ Togo fii la nekk waaw mu ngi nii boo saqatee sax egg mit na bàyyi yomb na defuloo ko mu xam ne yaa ngi ne xos ci biir réew mi foo dem sukk joxe sa bopp laaj wér bi ñu may la ko nga tarbee xàgg ci yàlla xam ko noppalu Baye Dramé maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax mustaqima yàlla ko jiitalal boppam kookoy barhama